sud ñepp ñoy daw ñew fi fekk ce ko fi nangu ak ciërem barki dem ba rek fi la len fekk événement ak wati dem adina bi daw ñew fay fat bi tay yeena ko gisal seen bop adina daw ñew kon nak li deug la sunu won deug yalla du wo mat holi ar jami ñi daw di ñew sunu won deug kon fi kenn du fi ñew li muy deug motax tay yen ñep nangu ngenne ku dem mat ak fi ben la ñoo niro yen ka waxal seen bop la ngay yek sama mo ngay yek fi yaakar lo jëm ji jere ngeen jëf li ngi doyu nak andi len fi seen bop andi len seen dom bokku mo len gis mbokku bo len gis ngeen waxtan ak mom neka ka ñu dem ci xewal ba ta ñu dem ci leer ga fexel ba mbokk yi ñew duggal ci biir ndax seen jariñ kesse la ndax ëlëk li ngeen yéene seen bopp ngeen yéene ka seen mbokk ndax ëlëk ku si wàcc liggéey yalla yeex yalla dana la laaj ndax da nga dem sa jumaa ja am déet su ko defee nag yéen ñëpp góorgóorlu leen lii rafet na kontaan naa jëma ji de ni ngeen jàkkaar lool yàlla miiru tiim ak ñi malaaykaam xam nañ ne kontaan na si yéen yéen jigéen ñi sa gàddaa yu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jigéen ña fa ëppoon ñoo àndaaxoon ak rasulillah dem medinatul munawwar bàyyi seeni kër bàyyi lépp màkka àndaax yonent bi gëm gëm ak pas pas la ñu àndaaxoon ak yonent bi yéen itam noonu la gëm gëm ak pas pas yéen di ñëwee fii ngeen toppee muhammad seeni xalifatullahi fil am masha allah ñaanal leen ko yàlla yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla na yàlla yokk leeram tasbi si barkeem manuñu ko fay liggéeyal na yàlla lu kawee kawee kawe ba àddina bi yëpp nangu loola di dem di ñëw te des na fii des na tuuti si kanam kenn du fi xajati ñu ngi leen di baalu ak yéen ñëpp di leen ñaanal yàlla yàlla fay leen jërë ngeen jëf.